xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen seen bi di Buzz 221 HD coowal Kocc Barma bi am na ñaari mbir yu yees yu daal di ciy bees. mbir mu si jiitu moom mooy que ne kii di Kocc Barma daal di nañuy ibiwaat ñett procédure judiciaire daal di koy jëmale si jëmmam. bu si jiitu moom mooy que ne ñi nga xam ne ñoom la kookee di Kocc Barma yoroon seen image te di ko daan fësal ci réseaux sociaux yi dañoo daal di regroupé wu en collectif. ñooñee nag nga xam ne dañoo daal di dippee seen bopp collectif des victimes de Kocc Barma dañoo daal di porter plainte daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Kocc Barma. li ni mel moom moo sabab ñu daal di ibbi beneen procédure judiciaire bu njëkk ci dossier Kocc Barma bi. waaye tamit yeneen ñaari procédure judiciaire yi ñoo ngi daal di bàyyeekoo ci ay plainte yi nga xam ne Mbathio mi nga xam ne membre la woon ci victime Kocc Barma yi daal dina koy déposé jëmale ko ci jëmm Kocc Barma. waaye tamit beneen nit boo xam ne identifié wuñ ko tamit daal dinay porter plainte daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Kocc Barma. ñaareelu mbir mu daal di yees ci coowal Kocc Barma bi moom mooy que ne ci lundi bi ñu jëm lañ na ma daal di tàcc ki ñu dippee El Hadji Assane Dioum ñu gën koo xam ci turu Kocc Barma ak ki ñu dippee El Hadji Assane Demba ñu gën koo xam ci turu Lëg Daaru ngir ñaar ñooñee daal di toog daal di amal li ñu dippee confrontation ginnaaw ba ku nekk ci ñoom ñaar joxe version des faits. ci li ni mel lu ci jot a fàttali rek moom mooy que ne kii di El Hadji Babacar Dioum ñu gën koo xam ci turu Kocc Barma ginnaaw bañ ko tegee loxo ba tey moom dafa daal di wëddi ba tëdd ci suuf daal di wax que ne du Kocc Barma. waaye tamit ginnaaw bañ tegee loxo kii di El Hadji Assane Demba kookee di El Hadji Babacar Dioum dafa xamaloon enquêteurs yi que ne en réalité Kocc Barma du kenn ku dut El Hadji Assane Demba mi nga xam ne moom lañ gën a xam ci turu Lëg Daaru. li ni mel nag ñoom ñaar buñ toogee lundi daal di amal akub confrontation enquêteurs yi dinañ daal di amal akub ñàngat daal di koy jëmale ci ñoom ñaar kan moo ciy wax dëgg ak ku ciy wax safaan. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.